asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatu mbokk yi maa leen nuyu di leen ziar bu baax di leen wax ne yomal jumaa mubaarak aleyna wa aleykum comme guddi alxames bi maa leen ci nuyu di leen ziar di leen wax ne ngeen julli ci Yonent bi lu bëree bëri ndaxte den si am solo tey nag muy nekk seen ñeenteeli numéro boo xam ne pour jox leen secret yu jëm si rataxal diggante neexal ay diggante ndax jamono ji moo toll foo xam ne dafa doy waar. ndax nit ñi tey ñaar ñu ànd la ñuy bañ a gis dangay gis ñaar ñu ànd bi ratax moo xam ñu nekk ay xarit moo xam ñu nekk ay jëkkër ak jabar wala ñaar ñuy génn wala ay am di jàmm nga gis nit taxaw fee ne lii neexuma dem def si ay mbir mu jaral ko lu nekk nag ndaxte nit moom bu xasee ba bañ dara bañ na ko mun na ko jaral lu ne même bët bu mu la si xool ak lamañ bi mu siy wax rek mun na la gaare moo tax ngeen war a góorgóorlu jug seen bopp surtout kaaraange moom war ngeen ko ut ndaxte doomu aadama boo amee kaaraange gu dëgër rek dana tax lépp lu mu nekk pour nit mën ko see galgal day xaw a jafe kaaraange da nga koy xaw a fàtte mais muy baasu lépp balaa nga naan da nga fay nekk kon fexe la ngeen ut kaaraange gu dëgër ñàkk seen bopp ñàkk seen diggante yi ñàkk seen kër yi ñàkk seen lépp ba nga xam ne nit ñi seen soxor gi ñu nekkee ak seen mbon gi mu bañ laa gàllankoor si lu bari dégg nga moo tax ñuy góorgóorlu di leen jox secret yi jubluñu si dara lu dul ngeen defal ko seen bopp. gis ay résultat ndaxte dafa neex nit woole na la man kat da ngaa joxe dara ma def ko gis si résultat alhamdulilah nit ne da ngaa joxe dara ma defal ko nit ma gis si résultat man chaque jour ma jot message yooyu moo tax dañuy sant yàlla di continuer di joxe lii te xam ne fayu yàlla lañ ci am képp ku si jug na di si def lu bon nag di si yéene lu bon comme niñ koy faral di waxee rek yàlla boo si gis benn résultat te yal na la yàlla rëbb ku si jug di si def lu baax. pour luy rataxal diggante pour luy neexal diggante ndax diggante yi bu neexee rek dëkk bi neex bu dëkk bi neexee àddina bi neex waaw kon nag tey damay ñëw directement rek expliquer leen secret bi nga xam ne moom laa leen fas yéene indil séddoo ko ay yéen ñi nga xam ne itam yéen a ngi siy jot am na ñoo xam ne ñu ngi ko bëgg a jot mu ngi ko jot ngeen séddoo ko ak ñoom tam ñu mën koo gis mën koo jëfee lii lu yomb la rek muy benn affaire boo xam ne daanaka si li mu dox bari na lu waay mën a bëgg si àddina mën na ko def si lii secret bi maanaam dafa multidimensionnel dafa yaatu dafa ëmb lu bëri mooy da ngay bind kun bisimilahi rahmaani rahim allahumma salli ala sayyidina muhammad wa sallim nga bind xawaatim boobu noonu maa ngi bind allahu si digg bi allahu bi da ngay yaatal xaawu allahu bi bu fekkee ne da ngaa bëgg a jubóog nit wala nga bëgg seen diggante neex wala lu mënti doon wala nga bëgg am wala nga bëgg nangam ak loo mënti bëgg rek da nga koy bind si biir bu dee na ay diggante la bindal tur yi bind la nga bëgg si xaa bi après nga tëj ko te xawaatim dafa am nu ñu koy rëddee ngeen bàyyi ko xel soo paree nga tëjoo ko allahumma salli ala sayyidina muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam tasliman amin fa yakun bi iznillah après nag nga lem ko ba mu baax fekk def nga lépp bind ko benn yoon nga koy bind nga lem ko ba mu baax nga sëf ko fi 10 boo ko sëfee fi 10 nag bët bi set boo xëyee si diiru juróom-ñeenti fan ngay wér de am la xalamu xudd 158 moo jàpp allahu muhammad am la xalamu xudd 158 nga koy wér de di ñaan tam li nga bëgg noonu li nga xam ne moom nga bind si biir xaa bi ba tëj ko nga ñaan si li nga bëgg yëpp dégg nga boo xam fekk boobu tëj nga ko après nga sëf ko bu ko defee nag ngay ñaan ndaxte jullit dafa war a ngàndaayoo ñaan ngay ñaan bépp aajo boo am rek ñaan ko bul xeb dara waaw bul itam ne ni yàlla moom moo ñu fi wàccee waaye moo ñu indi tam ñii dañuy soxorante ñii dañuy galgalante ñii dañuy kiyante moo ñu gën a xam suñu bopp yàlla moo tax mu wàccee fii yëpp pour bëgg ñuy dimbale suñu bopp kon def leen ko yàlla barkeel ko kànnaar yi nag kon mu koy faral di waxee kànnaar yi xam-xam la bu ñu yàlla jox rek waaye nekkul nag loo xamante ni nii dañ ko defal ku ne dégg nga man joxewuma secret kànnaar bi am na ñu may woo di ma ko laaj joxewuma ko lii du ma ko jox nit parce que am na yoo xam ne si nii suñu responsabilité la am na ay secret yoo xam ne secret yu dangereux duñ ko jox kenn ku bëgg na ñu defal ko ñu waxtaan ba ñu xam ne kii lu jub moom la bëgg lu muy def ni lu baax la ñu dimbalante si ak moom mais nekkul lu ñu jël di ko jox nit mu koy def dégg nga bu ñu nit kii nag suñu numéro ngi noonu mën nañ si dimbalante ak moom waxtaan ak moom fexe nu ñuy dimbalante ak moom mais nag duñ ko jël di ko joxe ndaxte kan koy jox mu ne see lor nit mais bu ñu waxtaanee ba am foo xamante ni nii waxtaanee fa bañ déggoo si dinaa xam ne kii li muy def nii li mu si jublu lu baax la ñu am si njott bu rafet bu pare seen du ñuy dimbalante ak moom te lu ñuy def nii yëpp di leen koy jox secret yi yëpp ñu leen koy jox ak itam man dama koy wax nekkuma ab sëriñ sama numéro yi bu gisee ma leen ko fi bàyyee am na si ñoo xam ne ñoo dem ba dañoo découragé dañ la koy wax
dañoo dem ba découragé wóolatuñ kenn. xam-xam na yàllaa koy joxe ni ma ko joxee nii ma xam ko te yor ko di génn di jànkoonteeg ay doomi aadama ay kilifa ñu ñuy baaxee ay xam-xam di ñu déey ay mbir noonu lañ koy xamee rek waaye nekkul lu ñuy woote te duñ ko mës a woote itam incha allah duñ mës a woote ay toog sëriñ nit ñi di ñëw ñu leen di ñaanal wala nangam duñ ko mës a woote ndax wax naa ne leen ñun ñi di waxee yéen jàng nañ sax nasaraan am beneen métier dégg nga kon nag lii dañ ci dimbalante ak yéen rek bañ itam ngeen découragé seen àddina ndaxte tey nga dem nit jël sa xaalis nax la lekk ko dégg nga si lu neexul yàlla loolu dafa métti dégg nga te ñu bëri ñu ngi koy daj ñu moo tax yàlla nag mooy mottali ñun dañuy def yàlla mooy mottali te dañ naan ko gërëmu nit doo gërëm yàlla man laa askuru naas laa askuru laa dégg nga kon nag yal na leen yàlla jàppale aar leen sàmm leen faj aaju yëpp si zaahir si baatin dégg nga musal leen si lépp luy lore te ngeen bàyyi xel seen àddina te ngeen xam ne kaaraange mooy lépp àddina da ngay am kaaraange soo amee kaaraange gu dëgër kenn doon mën si yow dara kaaraange goo xam ne am nga ko nga nekk sa jëkkër wala nga nekk ak sa jabar wala nga nekk sa xarit wala say magar rek wala sa patron nit ñi ñoo jaar seen diggante yàq leen féewale leen yow loolu yaa seetaan sa bopp kër sax boo ko tabaxee da nga koy clôturer utul ko buntu dégg nga mais soo ko bàyyee noonu nit ñi mën naa ñëw dugg si def la na ko suru noonu kon mbir mi simple na jug sa bopp kese la secret bi yëpp mooy jug sa bopp jug leen seen bopp ngeen def ay kaaraange seen bopp dégg nga bu leen def kenn dara lu bon mais yéen def protéger leen seen bopp aar leen seen bopp sàmm leen seen bopp ba nga xam ne kenn du leen mën a franchir yàq seen ay mbir ba ngeen jug fu nekk ngeen dem fa si sëriñ yi ñuy lekk seen xaalis yi wala nangam dégg nga jullit day saxoo ñaan sa làmmiñ bi mën nga see ñaan yàlla sa loxo yi mën nga see ñaan yàlla sa tànk yi mën nga see ñaan yàlla sa lépp mën nga see def ñaan si yàlla dégg nga kon mbir mi soriwut kon nag tey loolu laa leen indiloon di leen di jox dig daje ba suba jàmm incha allah si beneen secret nekk leen si jàmm asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatu.